gis ngeen wa Senego xawma dañu contre Wally Seck xawma ñom dañuy duggal li lepp seen ginaaw legi man dama wërna ni mo patron bi awmako xaarama xol ñiko jégué mo woléen wax ak ñom mayma rek ku wax ci Wally Seck dina la rek le telek journaliste ak Macky Sall sa bokkon ma li jëndiko allo seydina damane comme tay ji xam nga yow Senego yow ya ci gëna seuss manam gaay di wax ni ñepp jëgé wun waaji comprendre nga waaw motax mo la ko tay ji télé yu bari buñu sañon essa bi dani ki ñu tuti damay tok di naan Senego nangam Senego li yeen wali ñu moy Sénégal seen nit la Wow, mais damay gis pass bi dañuy duggal ay Wally Seck di wax ci Wally Seck di duggal yef yuñ koy contrer nay sul quoi barki alcorane karim refetul ndax kat man aduna bi yep dañ may bind nan ma Senego li lepp ño nek ci ginaaw ñoy duggal affaire Wally Seck ñom nga wara ñëk waxal bala nga wax Abdou Karim wala nangam mané len man kiko jégué carrément xawmako mais man xamna sayidina yow man mo xamna la waaw waxal ak gaay ñu xol li ni duggal wa mais ñi wax ci Wally Seck diko contre di wax lu bon lo xamne ni deggul buñu ko deggal diko duggal sen pass wali nit ku bax la sa biiri wax ne nga ma yobbu nga fa nit mu teral ko dimbaliko xam nga ne koku sa way yow xolal yow amo problème mais ñi géré pass bi rek ngay waxal wax ak ñom de nga ndax ñu bari bëgg di tok naan ay Senego nangam xam mooy lool dal comprendre nga damay ñew wola yow wax ak yow ño far baxna yow lijeenti lool rek mi ngi sa loxo seydina merci jajeuf